foofu de ñu jël benn baytu xilaas waaw parce que nag un gàmmu sans xilaasu zahab est similaire au système solaire sans le soleil waaw gàmmu moom bu amul xilaas waaw fi mu ne moom léegi ma teg diwaan bi ah jërëjëf Seydi El Hadji Malick léegi loo wax du sama ولا يذم عاربا لا يعيب كذاك ورعته المختار لم يروم مولانا وآمر صوم أدوان الكذا أسد رسلان دور نال تمل عاد لا تنام عودنا ولا يذم عاربا لا يعيب كذلك ورثه المختار لم يروم مولانا وآمر صوم وأدوان الكذا حسد رسال دور تمل عاد لا تنام مولانا ولا يذم غريبا لا يعيب كذاك عورته المختار لم يروم مولانا وآمر صوم وأدوان الكذا أسد رسال دودان كمال أدلاتنا مولانا ولا يذم غريبا لا يعيب كذاك عورته المختار لم يروم مولانا وآمر صوم أدوان الكذا أسد عورة رسال دودانو تما Chakau ya Muhammadu Labi Moga chakau ya Muhammadu Labi Moga chakau ya Muhammadu Labi Moga chakau ya Muhammadu Labi Asfiya ya Muhammadu Labi chakau ya Muhammadu Labi Abdallah ya Muhammadu Labi Abdul Muttalib Abi Muhammadu Labi Abdul Manaf Abi Muhammadu Labi Menkila Abi Muhammadu Labi Murache Abi Muhammadu Labi Kabe Abi Muhammadu Labi Luwai Abi Muhammadu Labi حبيب مولى فيره حبيب مولى مالي حبيب مولى وين نادر وين نادر حبيب مولى كسب مسرين نادر حبيب مولى نادر وين نادر حبيب مولى كنانته حبيب مولى زيمته حبيب مولى تركته حبيب مولى يسمودر حبيب مولى يا مودر Imam Muhammadu Lamin Mudar Imam Muhammadu Lamin Bunida Imam Muhammadu Lamin Mat Imam Muhammadu Lamin Bunida Mat Imam Muhammadu Lamin Bunida wa khalmat Imam Muhammadu Lamin Bunida Mat Imam Muhammadu Lamin Bunida wa khalmat Imam Muhammadu Lamin Bunidar ne kumat adna na lolu dogoro ay mami ya adna na la bauda ya jahay ay wa khamdu
maami sëñ Mbay Si Mansoor ay waxam du dey Adnaan ala Mawda yam Njaxaay ay waxam du dey maami sëñ Mbay Si Mansoor ay waxam du dey loxo yi maami sëñ Mbay Si Mansoor ay waxam du dey waaw maami sëñ Mbay Si Mansoor ay waxam du dey waaw maami sëñ Mbay Si Mansoor ay waxam du dey maami sëñ Mbay Si Mansoor ay waxam bu ma déggul yaaram maa ngi wax li la neex ñi dégg naa ndaw tël nga yeefeer Xandaq ak Xunayni ba Makka Aboo Jahal dafa daw ba fanaane caayam réer ko ami jural nañu doom doggatul mel ni moom ba mu busame abada Seydi la waliina Seydi la ay dëgg la ay dëgg la ay dëgg la ay wax ya Rasuulallah ya Habiiballah ya xayru xalqullah bu sawa Makka lay jullee bu ko neexee rañaan waxat buur bee way waay fajar dellu si julli fajar dellu si julli suba tisuma takkusaan timis gee fajar safa witar ca la bokk ak naafila weer du doora dem kati ba suba jam dellu si julli ñoo dellu si julli ñoo fajar dellu si julli suba tisuma takkusaan timis gee fajar safa witar ca la bokk ak naafila weer du doora dem kati ba suba jam dellu si julli ñoo ku sopp sëñ Babacar loxo ca kaw ku bëgg sëñ Babacar loxo ca kaw ku sopp sëñ Maodo loxo ca kaw ku sopp sëñ Maodo loxo ca kaw yëkkatil loxo yëkkatil loxo yëkkatil loxo yëkkatil loxo yëkkatil loxo dellu si julleeg ñoom fajar dellu si julleeg ñoom fajar si yëngaloo diine ngir ragal baatu sari alay tara si yëngaloo diine ngir ragal baatu sari sëñ Babacar yëngaloo diine ngir ragal baatu sari alay tara ca ummu xayri moo di soppe bay mooy pendal bu gën cubay moo yor waaju Seydi Bay eskay diine jee waxal kandar may aljanna baay may am na cay tooli toor kandar may aljanna baay may am na cay tooli toor kandar may aljanna baay may am na cay tooli toor yawmal qiyaamati fa la ñuy toog di tey siir tanaa cay tabaarak mooy zaa cay tabaarak mooy aqin cay tabaarak mooy mayin cay tabaarak cay aqin cay tabaarak mayin zayn aqin kal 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 cay tabaarak mooy mayin rab mooy zayn rab ay waxal awaay aw rabbun taqaddasa aw rabbun ta'ala huwa rabbi allah waxal Maodo Malick jàngu baray na lay lay dey Maodo Malick jàngu baray na lay lay dey borom parasol bi du ragal tangay junjula baayu Babacar magiatu so gul wurus gul xaalis gul wurus gul xaalis sama Maodo fi la rawee gaañi ba tey kenn dabu Adnaan dikkal kañu dem fu ngeen jëm ca Maam Maodo dawal gaalu taxani ku ci dugul du dem Maam Maodo dawal gaalu taxani ku ci dugul du dem waxal adib ni daarat maada man yujaawidu asam Mansuur yaa ñu koy firi tasa Sëriñ Mansuur Buso yaa ñu koy firi adib ni daaral maada man yujaawidu Sëriñ Mansuur Buso yaa ñu koy firi ba mu tas ñëpp dégg ko wala yudam wala yusum qariban la yughayyibu Maodo neena daaka awraatahul muxtaar lam yarum Maodo neena waa suma aduwaanin kaza asadu jogu faaneeru taanu doodanu tamaan adula canami Maodo jazaahu anna xayra jazaahu anna xayra jazaahu anna xayra moom daal jàmbaar la billaahi Cheikh El Hadj Malick jàmbaar waaw daal yenn saa yi da nga may xool ba ca biir waaw doo xam sax looy wax waaw jàmbaar pire la waaw yàlla nañu ko yàlla fayal bi jaahi rasul sallallahu alayhi wa sallam waaw guddi na ba noppi
léegi Moustapha doo wayaat damay firi bayit bi juróomi minute wala 1 minute su ko defee mu jeex ñu daal di ñaana ci benn bi nga yem mënu ma jàll Alhaj Mansour ma jàllale benn message si Habib bu Sëñ Maodo si Habib ibnu Sëñ Cheikh Alhaj Malick Maodo yónnee na message léegi nee na mi ngi ñu bëggee plateau bi yëpp mi ngi di bëggee tabarakallah Mouhamadul Mansour nee na waxtaan wi am na solo mi ngi bëggee Oustaz Babacar Oustaz Amadou Moustapha ak Moustapha Braya waaye bëggee groupe bi yëpp nee na mi ngi rafetlu plateau bi ci am daax yi waaye teggin ni Mansour macha allah xam-xam bi yaru na jaral na ko ci yoon nee na mi ngi bokk ak ñun plateau bi di bëgg lool Habib mu ngi lay ziar baax si Malick di la bëggee baax jërëjëf si kon sëñ Babacar comme que mënuñoo gàmm te waxuñ xilaas moo tax ñu barkeelu benn bayit rek sëñ Moustapha sànq maa ngi koy wax am ko koy message ndax xilaas parti bi ci ëpp njëriñ mooy parti bi ñuy jàngale dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee ñu wëlbati ku mën koo roy lii lépp pour ubbi woon xol yi la rek plat d'entrée la woon wala boog plat d'entrée résistance bee waroon tàmbali waxtu yu jot mais dañuy mos benn kudd mu suur wala gis nga de dañuy yaa dégg tubaab dañuy déguster mooy dañuy mos benn rek su ko defee li si des ñu denc ko insha allahu taala macha allah Alhaj Malick mu ne wala yazum mësta ŋaññi moom yoon ci yàlla muhammadin ariban kenn yonent bi mësul toog ubbi tiktok am def live ne damay xas nit wala damay ŋaññi nit seede yàlla wallaay dëgg la li wolof naan yedd yërëma ko gën waaye nit ki tiim ko di ko xas te jëndoo ko juróo ko moomuloo ko loolu maanaam manqué ak matadi ñu baal mu foofu la tàmbalee dëgg la jaam ñi nañ leen bàyyee ak seeni borom jaam ñi ay jaamu yàlla lañ sañ nga attaqué ay acte waaye sañuloo attaqué ay personne loolu la Cheikh Alhaj Maay bëgg jàngale yonent bi daan na attaqué ay acte waaye attaqué personne nag kenn du ko def sañ nga toog wax li xaram sañ nga toog wax li yàlla aaye waaye nag di indexé nit loolu kenn nekkul sa cër mu ne wala yazum mësta ŋàññi ariban bi maana ahadan kenn yamu ci laa yu ayibuhu yoon ci yàlla Muhammad musul ayibal kenn musul jéem a génnee défaut yi kenn te ak ñun jeunesse bi des fois nga dégg yaakaar naa jigéen ñoo koy gën a wax lu jëm ci wàllu santé mentale te mooy da ngay gis jigéen bu am lu mu mel say morom di la ca wax loolu peser lourd ci sa bopp ba tax am nu yëf ya demee ci yow nga xëy bis mu jaral la xaru wala mu jaral la nga dugg ci ay chirurgie wala mbir yu kenn xam ndax lu tax opinion wu li nga xamante ne mooy société bi yonent bi daanul ayibal nit ak nu nit mën a mel temps yi da ngaa ngandeek temps yi da ngaa ami picc loolu nañ ko bàyyi bu dee sang bee suñu soppete moom lañ bëgg sang bi mës a nekk ci yooyu laa yu ayibu da ngaa jeex temps yi waaw la yow lan moo la dal ak yu demee noonu yooyu yëpp dafa jëm ci wàllu ayibal nit gën na yaatu noonu nag waaye ñu yam ci noonu kazaaka niki noonu awratahul muxtaaru lam yawun bépp mbindeef bu yàlla bind nit sa awra mooy looy nëbb yonent bi du la jéem a xamal ne man xam naa lii ci yow donte ne xam na ko dama dégg bis ñu ne maam Cheikh Alhaaji Malick damaa dégg rek bàyyeeti naa marge dafa am mag bu toog ak Cheikh Alhaaji Malick xëy na tàmbali na jaamu yàlla ba tàmbalee am kashfu xëy na am mag mu ko romb mu am lu mu wax ci moom ne diw de nangam ak nangam ak nangam ci benn riwaaya dañoo ne Cheikh Alhaaji Malick da koo ne yàllaa la ko gën a xam te waxu ko ci beneen riwaaya ñu ne Cheikh Alhaaji Malick daf ko ne maa la ko gën a xam te waxuma ko moo tax alaaji Mansour waxoon alaaji Abdou fa xudda tarfaka boo jaamoo yàlla ba sa xool tàmbali fetteeku ngay gis lu nit ñi gisul tëjal sa gémmiñ ndax yàlla du dee seen kat ku yàllay waxal da ngay dëkkee firi say nopp te tëj sa gémmiñ waaye yàlla mënul fanaanee di wax ak yow nga yeew di ko wax nit ñi bu yàggee yàlla téye mbiram dégg nañ xissa bi diggante Serigne Mame Alfa Sy ak Maolana Cheikh Abdou Dabakh bu daan gént ñëw di ko wax bis alaaji Abdou ne ko Alpha mu ne ko la bayk mu ne ko bu ma la dénkoon secret bis ñaar ñett nga koy wax est-ce que dinaa la ko waxati mu ne ko déedéet mu ne ko yàlla noonu la mel kon kadaka awratuhul muxtaaru lam yarun benn wa kullu ma lam yakun bul wëy yarju thawaba bihi yulihi sumtan wa safhan ayyama shaman alaaji Malick mu ne Seydina Muhammad dara bu amaan non xam naa ne yëngu nga mais yaay tëj yow tamit may ñu loolu
may ñu loolu waaye Maam Cheikh Hadj Malick nee na lépp loo xamante ne yonent bi exemple xew-xew su amee moo xam benn actualité bu am ci dëkk bi wala événement bu am wala benn fait de société bu am yonent bi balaa mu cee àddu dafay xool waa lii su ma ci àddoo ndax dinaa ci amee tuyaaba am déet bu ne lii de su ma ci àddoo jékki-jékki ne nee nañ am nañ benn mbir mu xew ci dëkk bi ak lu mën a doon waaye bu ma ko waxee du ma ci am benn tuyaaba mu ne yuulihi sumtan daf koy méngale noppi mooy day tëj gémminam ci événement ba wa safhan jëllale ko ayyama shamami bu mu ci jëllale yi mooy yoonam du ci nekk ñun nag da ngay gis ku nekk di xuus ci mbir moo xamante ne regardé wu ko ni de près ni de loin di ci wax ay wax yoo xam ne mi ngi ci amee ay bàkkaar yonent bi nee na ñuy dugg safara ëllëg yawmal qiyaam buñ dee 3 personnes ñaar yëpp seen làmmin la kalaamuhu fa bi zikrillahi muftatihun damay daane yonent bi bu daan tàmbali waxtaanam turu yàlla la koy tàmbalee waaye bu koy tëj turu yàlla la koy tàmbalee xay suñ taxa majlisun non bii laay daane le bii moom laay daane le Maam Cheikh Hadj Malick nee na waa benn majlisun kaana al-juluusu lam yajlisan bi ghayri dhikri Cheikh Seydi El Hadji Malick wa salli ya ilahi wajziyana abadan anna محمدنا المختار في القدم سيدي حيث انتهى مجلس كان الجلوس لم يجلسن بغير الذكر لم يقوم مولانا وصلي يا إلهي واجزينا أبدا عنا محمدنا المختار في القيام أتدف لني حيث نتاهى مجلس كان الجلوس له لم يجلسن بخير الذكر شيخ سيدي الحادي مالك وصلي يا إلهي واجزينا أصطفى عنا محمدنا المختار شيخ الحاج مالك حيث انتهى مجلس كان الجلوس له لم يجلسن بغير الذكر وصلي يا إلهي واجزينا أحمد المصطفى جرى ويبدي مصطفى شيخ الحاج مالك حيث انتهى مجلس كان الجلوس له لم يجلسن بغير الذكر لم الحاج مالك وصلي يا إلهي واجزينا أحمد المصطفى جرى ويبدي مصطفى مختار في القدم مصطفى وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا مدنا المختار في القدم وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا مرنا المختار في القدم نبي Maam Cheikh El Hadj Malick nee na ma daaneel yoon ci Yàlla Muhammadin su ñëwaan ci jotaay fa mbooloo ma yem fa lay toog yonent bi mësta jéggi kenn ndax amaana nga jéggi nit
fekk moo la ëppale daraja ci yàlla moo tax mu ne xaysuntaha fas fu mu yem rek majlisun jotaay kaanal juluusu lahu foofu la yoon ci yàlla Muhammad di toog waaye nag bu fekkee ne da ngay toog ci jotaay wala boo ñëwee yow bëgg nga ñu gis la yonent bi nee na man sarrahu an yatamathala lahu nnaasu qiyaman fal yatabawwa maqaadahu min annaar Moustapha suñu baba Seydina Muhammad nee na koo xam ne da ngaa bëgg saa yoo nee tëll ñëpp jug nuyu la ku ko deful nga mer daajal sa ban safara xam ne mooy sa place bu ñu royee yoon ci yàlla Muhammad fu jotaay yem fa la ñuy yem kon nag fa tabarakallahu liñ fi wax lépp mu jub yàlla ñu ko yàlla nangul li ci dëng yàlla ñu ko yàlla jéggal yàlla na ko ambale ba mu jekk defal ñu ko cadeau Seydina Muhammadin salaamaaleykum sëñ Babacar ma delloo la sa kàddu kon waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu fa tabarakallahu Haj Mansour jërëjëf wallahi bëgg nañu bu baax a baax yal na yàlla sàmm la yal na yàlla aar la bi jaah nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam Pape Amadou tey dañu sax xaabaabal heure bi daan na fekk ñu wàcc waaye tabarakallahu kenn buggul dagg li muy wax ndax njëriñ li mu am dégg ko léegi Moustapha wax na ko sëriñ Habib si bu Cheikh Hadji Malick Sy Maodo fa mu toog nee na mi ngi ànd ak ñun wallaay ak ñi waxul it macha allahu taala te ñu wóor ne fa ñu toog ñi ngi ànd ak ñun fa tabarakallahu ndax dafa neex mais dafa am njëriñ macha allahu taala dëgg la macha allah sëñ Babacar Niang al muxaddam xam naa ni mu toll nii moom li gaa naan no comment moom daal commentaire bi du gudd dul ñaanal rek Mouhamadou Mansour ndax dekkal na daara ji ci jàngale yu am solo yi waaye daanaka sax fi mu jeexalee rek day tënk waxtaan wi yëpp ci cadre bañ a ŋaññi li nga xam ni mooy nit waaye ŋaññi la muy def mu nekk technique communication bu am solo maam Cheikh El Hadj Malick noonu la ko daan jàngalee yal na yàlla fayal ñu góor gi Moustapha jërëjëfati su Babacar Moustapha sama xarit la waaw loolu moom maa ngi koy séddal àdduna moom dañoo yàgg